asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di ziar nañ def ak yitte alhamdulilah. ñu ngi leen di ñaan njëkk daal ngeen abonné ci sunu chaîne bi nga xamante ni moom mooy xamle, moo xam ci TikTok bi wala ci YouTube bi. léegi dañ leen a bëgg a jàngal tey nan ngeen di def ba ma def animation ci biir KineMaster. léegi par exemple dañuy tànn suñu benn xët, maanaam benn vidéo boog benn image rek bu ñu def ko vidéo, nga tànn sa mbind mi boo bëggee bind nag fii ngay dem nga daal di bind fii texte. léegi ñun foofu lañ demoon léegi nag gannaaw def nañ loolu, léegi ba am texte bi da ngay ñëw fii animation, am na lu bind lettre par lettre. moom nag da nga koy yéexal ba mu yéex lool, waaw maanaam da nga koy yéexal benn ba mu yéex yenn yéex yi daal, waaw. léegi nag nga daal di demaat foofu nga def texte, nga daal di yokk benn loxo, wala boog loxo bi sax mën naa doon image, nga tànn ko nga télécharge ko ci Google la gi mel noonu. léegi loxo bi mën naa ko ngandal. léegi loxo baa ngi nii, su ma ko defee nii comme par exemple day mel ne kuy bind naan def nii naan, waaw. wala nga bind wala nga télécharge loxo boo xam si day mel ne luy bind, waaw. loolu tamit mën naa ne. par exemple su ma ñëwee damay bës fii, daal di bës fii, ma daal koy randal ba fii, ko defee ma daal koy xëcc, damay buus lii ba ak fii, waaw. nga xamante ni maanaam day am solo lool, waaw. bu ko defee nga daal di tàmbale nag see xool ba xam ni mbir mi demee, nga gis. lii nag moom solo kenn ku nekk rek ak na nga koy defee ci anam gëmu gën a rafetee, gëmu gën a kiiwee, waaw. ndax kenn ku nekk yaa xam ne ngay montage moom dafa personnel, waaw dafa personnel.